Assalamualaikum warahmatullah. yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi sunu formation Python. tey dinañ la xamal lan mooy fonction ngeen ko koy créer ak yeneeni mbir. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi, partager vidéo yi ngir ñeneen njariñu ci. bu ñu waxee fonction lan lañ ci jublu, pour idée bi gën a leer dañ la jox exemple ci lii ji waa ji ñëw. imagineel nga doon bind ay code yu bari nga xamante ne yow saa soo soxla nan wax comme code boo xamante ne dalay calculer danga ko jox ñaari numéro mu jox la total bi ñaata la. daa ngay bind exemple benn code boo xamante ne danga koy jox 1+1 mu wax la ñaata la. soog soxlawaatee nga bindaat comme code bi jox ko 2+2 wax la ñaata la. naka noonu boo soxlaa calcul lu mel ne nii xamante ne yow saa soo soxlaa rek danga koy bindal code boobu noonu ma jox la ñaata la. rôle fonction fii mooy ngay bind code boo xamante ne mën na ne benn bloc la lay doon nekk ci biiram. saa soo soxlaa def mbir moomu noonu muy mbiru calcul boo xamante ne exemple ci fii nii ci calcul la ñu joxe comme exemple. saa soo ko soxlaa rek yow danga koy woo ab code la comme niñ ko waxee ab bloc la. bloc boobu noonu mën na ne dañ koy jox benn tur. yow saa soo soxlaa def loolu nga bëgg a def donc dangay woo tur wi ni mu tudd ne ko calculer ma ñaari numéro yi mu defal ko automatique. maanaam li nga xam ne moom laa bëgg a def saa ma koy bind saa su ma ko soxlaa di ko bindaat saa su ma ko soxlaa di ko bindaat dama koy bind benn yoon. saa su ma ko soxlaa woo ko moom mi ma bindoon mu defal ma li ma bëgg a def. loolu mooy rôlu fonction nga xamante ne mën naa nekk benn tur bu ne comme exemple mën naa ne nan ne comme tur yi nga xam ne moom lañ jox bloc bi muy code yi ni bind nañ ko tudde boole bi danga ciy dolli entre parenthèses yi ñaari point bind code bi. xam ne saa soo bindee code bi lii mooy code exemple rek xam ne lii lépp moo nekk code yi nga xam ne moom nga soxla. mën naa nekk calcul mën naa nekk lu neen nga xam ne yow saa soo soxla def code yi nga bindoon saa soo ko soxla boole rek ngay bind boole jox ko numéro yi nga xam ne moom nga soxla mu calculer la ko mu defal la ko. loolu mooy rôle fonction. nga gis ne gisoon nañ boo xoolee print utiliser na ay fonction yu bari bi ci gën a ëpp leen utiliser mooy print bi nga xam ne moom ñuy afficher code bi nga xam ne soxla nañ ko wala li nga xam ne moom lañ bëgg mu afficher ci écran bi. ngay gis ne moom ab code la boo xamante ne bind nañ ko ba pare mu am lu muy def am na rôle am. saa suñ ko soxlaa rek dañ naan ko print nga xam ne boole bii nii ñoom dañ ko woowee print rek mën naa nekk boole mën naa nekk leneen comme niñ ko waxee nga xam ne yow li nga soxla moom nga koy jox fii mu afficher ko. kon loolu mooy fonction ab tur la mën naa nekk tur bu ne mën naa nekk print mën naa nekk boole mën naa nekk tur mën naa nekk lu ne ab tur lay doon. tur bi am entre parenthèse am mën nañ koo yemale foofu noonu xam te ne lii dañ koy woowe fonction. léegi nan lañ koy créer leen jëm. suñ bëggee créer benn fonction ñii lañ koy créer da ngay jiital def mu nga xamante ne moo lay wax ne man kat dama bëgg nga créer ma benn fonction. lii dama koy woowe fonction bi tur ban nga koy comme niñ ko waxee fii ban tur nga ko bëgg a jox. comme naa ko woowe sama texte def entre parenthèses comme niñ ko gisee
def colonnes yi ñëw comme niñ ko gisee nii nga xamante ne lii mooy ligne bu njëkk bi def ngay jiital jox ko tur bi bul fàtte entre parenthèses ak colonnes bi ñaari point yi ngay gis nga def entrée boo defee entrée nga wax léegi yow boo xoolee am na indentay san ci commencement bi muy 4 espace boobu c'est entrée automatique da lay defal espace bi lu mënta ñàkk la il faut nga def ko code yi nga xamante ne moom nga soxla moom ngay bind ci suufam léegi saa su ma nee ko sama texte saa su ma ko woowee na ma jox code yi nii comme naanu ko print na nga def saa su ma soxla saa may bind print na nga def saa su ma ko soxla print na nga def sama texte lu ma ko bindee fu ma ko woowee automatique fu ma ko woowee rek ci code bi damay bindal na nga def nañ def entrée defaat entrée lii mooy fonction bi nga xam ne defar nañ ko lii mooy tur bi lii mooy bloc bi nga xam ne moo nekk ci biiram su ma ko soxlaa nan laay def léegi moom la ñuy wax curling su ma ko bëggee woo fonction bi ci biir code bi nan laay def su ma ko soxlaa damay def sama texte def entre parenthèse fu ma ko soxlaa rek su ma defee entrée damay bindal na nga def automatique nga gis ne lu am solo la code bi mën na fonction mën naa nekk lu simple mën naa nekk lu gën a compliqué kon gis nañ ne lan mooy lan la ni woowee fonction ak lan mooy rôle ak nan lañ koy créer ni nga ko gisee nii ni mu simple nii mën nga koo gën a développer su ma nee mën nga koo gën a développer lan laa si jublu mooy mën nga koo contrôler maanaam mën na maa def sama texte ci biir entre parenthèses yi mën nga ko jox leen wax paramètre xam ne mooy taxawaayu variable lan lañ si jublu naa ko woowee tur point ñaari point yi ñëw comme niñ ko gisee nii nga xam ne sama texte bii nii da lay laaj dina la laaj benn paramètre wala argument nañ ko jox même code bi print na nga def comme niñ ko gisee woon rek nga def plus wala niñ ko gisee noonu daal di woo paramètre bi nga xam ne dugaloon nañ ko fii muy tur entrée ma demee def sama texte léegi dalay laaj nan ko jekk-jekk rek woo ko noonu saa ñuy dugal argument bi nga xamante ne moom lañ programme yi ci biir su ma defee entrée da ngay gis ne danaan la erreur am na fii nii lu tax mu ne la am na argument boo xamante ne bu tudd tur joxoo ko il faut nga jox ko pour code bi dox normal sama texte nañ ko jox argument bi tur bi muy comme argument bi wala paramètre bi muy taxawaayu variable nañ ko woowee exemple Ahmed su ma defee entrée danaa la na nga def Ahmed nañ ko def sama texte nañ ko woowee Moodu danaa la na nga def Moodu nga gis ne fonction lu am solo la li code bi ma soxla ni automatique damay woo fonction bi rek nii laa koy woowee pour fonction bi entre parenthèses yi bu amee argument nga dugal argument yi nga xam te ne moom la laaj pour ñu gën a xóotal mën nañoo gis mën nañ ko appliquer gis exit bi ñu def sax ñu ubbiwaat ko léegi comme li ñu doon def fii lu mel ne calcul beeg yooyu noonu mën nañ koo def comme exemple nan lañ koy defee
saa may bind def boole ni def print 1 plus 1 code bi jeex na saa su ma waxee boole saa su ma ko woowee wax na ne lañ koy woowee turu fonction bi ngay bind ak ñaar entre parenthèses saa su ma ko woowee damay jox 2 nga xamante ne code lii lu simple la mën naa gën a xóot nan lañ koy defee mën na ne def fonction bi boole mën nga ko jox a ak b nga xam ne jox nañ ko ñaari paramètre fii nii mooy paramètre a ak b nga xam ne mën nga koo contrôler ci biir code bi su ma defee su ma bëggee calcul mën na maa def lu mel ne print a plus b nga xam ne man saa su ma ko joxee par argument bu njëkk bi lu mel ne 1 beneen argument bi lu mel ne 1 damay calculer a muy variable bi mu woo ko fii plus b su ma defee entrée code bi jeex na léegi boole nañ def comme variable bu njëkk bi nañ ko jox muy argument bu njëkk bi 1 nañ ko joxaat beneen bi 1 naan na kon 2 la comme niñ ko gisee fii mën na noo def boole 2 mu jox ma 4 nga gis ne 55 104 mu calculer ma ko boole 125 mu calculer ma ko nga xam ne yow mën ngaa def ay ab code mën ngaa defar ubbi benn fichier def fonction yoo xamante ne day am boo bëggee boole boo bëggee wàññi séddale wala boo bëggee ful nga xam ne mën ngaa def bu la neexee 4 fonctions yoo xamante ne dalay defal activité yi nga soxla mbir yi nga soxla mu exécuter la ko xam ne saa soo woowee variable bi saa soo woowee fonction bi jox ko li nga soxla automatique da la koy calculer bu dee lu mu affiché la mu affiché la ko bu dee day def leneen lu bokkut ak moom bu defal lu ko leneen lu bokkut ak moom kon lii moo nekk vidéo bu njëkk ci fonction dinañ gën a développer ci biir fonction yi gis yeneen mbir yu bokkut ak moom kon ñu ngi lay naan nga abonné sunu chaîne YouTube bi suñu sécurité partager vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu